أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. موكي ني جاكر ليت غنا بو ني سانتي بروم سبحانه وتعالى جيرتو صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ني ندي ني تي ني الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله. ني ديال زارت سون درس بي ني نكون مو الدروس اليومية من السنن والأحكام الشرعية بلغي مدو ني نكون مو لا تي والو نيو تي لين ديال سوات اك ين مو لين تي اي تيغ ني وخام بلغي دفا تي والو نيو بوكو ني تي تيغ ني يوي الإسلام ترال كو موي نييب نيار ني داجي war nañu xam ñaar ñi kan mo wara ñëk kan mo wara neyo ci kan mo l'islam sante mo wara neyo bëpp ñaar ñoo xam dox nañ ba dajé mo xam ay goor wala jigen lañ ay mag lañ wala ay ndaw lañ kilifa la wala ñew ak njabootam la bëpp ñaar ñoo xam dox nañ ba dajé ñi wara neyuanti amna ko wara ñëk neyo koku moy kan mom lañuy borom walif rahmatullahi da jangal wala day waxal wala day leralal wala fatelil ci dars bi ñu inshallah ci hadith bo xam ci bukhari muslim rahmatullahi alayhi ma mu hadith abu hurayra radiyallahu ta'ala anhu min yuntu sallallahu alayhi wasallam qala yusallimu ar-raki wal mashi wal mashi ala al-qa'id wal qalil ala al-kathir ci ben rawi ci sahih imam bukhari rahmatullahi alayhi min was-saghir ala al-kabir yuntu sallallahu alayhi wasallam dafne ñaar su fekke dañé dajé ki da dox ki war war way mo xam jur la war wala ci ñeufane adina yi bes yi la lu melni ki bay school wala moto bay school wala auto la war mom mi xana mo war aw war way romb kuy dox ak tankam mom mo wara neyo mo xam lu mëna war auto la war bay school la war moto bay school la war saret la dugg wala pous pous la dug ni ni koy pous muy dem wala fas la war wala mba wala gelem waye mom muy war dal romb aw nit ñu tok bo ifi mu nekkon ci pilen wala ci sahar wala ci gal waye ma da mu ci ko war waye di dem mom muy war bu rombe ay nit mom moy wara neyu ñaar ñoy bu ñu dajé rombanti ki war di dox ak tank mom muy war mo wara neyu man na am ci pilen ya nga nek ci bi pilen pilen bi da fray di jog am ñoo rom ci airport ñoo xam ñi ngi ligi ci airport bi ñoom ñi ngi taxaw demuñ wala nga rombe ak auto yoy mu rombu ak warway ya wara neyu ñi nga xam ne ñoom ñi ngi dox ak tank yusallimu ar-raki wa al-mashi mu tekki itam ne wal mashi al-qa'id ki nga xam ne mooy dox ak tank yi dem moom moo wara bu rombe aw nit moo leen wara neyu moo xam fu mu leen mën a romb waaye yow mi nga xam ne yaay dox ak tank ngay dox di dem romb aw nit ñu toog yow yaa wara neyu والقليل على الكثير نياري مbolo buñu dajé mbolo ma gëna niew ñoom l'islam santé nañu neuy mbolo ma gëna bari kon sa yu ngeen dajé nek ñaari mbolo wala ngeen nek mbolo ak kenn wala ngeen nek mbolo ak ñaar ndax mbolo mi commencé ci ñett la ci gëna niew ci ñett la tambalé sa yu rombé ñett légui mat nañ mbolo sa yu matay ñett man nañ mbolo ñaari mbolo te moy ñaar ño xamné mat nañ ñett buñu dajé maam ka gëna mbolo ma gëna neew la l'islam sant ñi neeyu mbolo ma gëna bari su fekke la ñe nek mbolo ak ñaar ñaar ñe la l'islam sant ñi neeyu mbolo bu ñu nekk mbolo ak kenn kenn ka l'islam sant mu neeyu mbolo moy wal qalil ala al kathir su nekk da ñe nek itam ki ñaar ñi dajé ndaw la ak mak ndaw la l'islam sant mu ñëk neeyu mak ma was saghir ala al kabir su fekke la ñe nek ñaari mbolo yëm mbolo mi ay mag lañ mbolo mi ay xalé lañ mbolo mu xalé mi lañ bëgg mu ñëk neuy mbolo mag mi on se fait que nak dafa nek xalé mag kessé xalé ba lañ bëgg mu ñëk neuy moy wal khali was saghir ala al kabir kon yi bok na ci nga xalé war nañ koy jang bu xam ko ndax say mbolo ay julit dajé amna ko xalé ni mom mo wara neuyo mom mo wara xam mo wara ci yow ku neuyo baxna ku ñëk neuy lam def baxna amna tiyaw ju reey waye nak amna ci ñak neyo bobu non amna ci ku gëna yel mo war na xam lool motax ci hadith bi di ñew nek ci sa imam bu sunni imam bi daud ak timi rahmatullahi alayhi ma hadith abi umama al-bahili radiyallahu ta'ala anhu min yunus sallallahu alayhi wa sallam inna awla an-nas billahi man bada'ahum bis-salam neena ki gëna yel ci yalla ci nit ñi manam ki yalla gëna fonk gën koy jox ci gën koy
tafti bopam gën koy tatagal moy ko xamne sa yu dajje mbokam juuta moy ñëkk na yow kon law ci digi jaaris moy ñëkk na yow bi amna ngeneen lool amna tiyabu ji reeju ci nekk amna itam fonkel gu reegu ci nekk waxa yalla dana ko fonk jaam bobu non dana koy tatagal jaam bobu non tiyawu nak amna ne ñëkke bobu non kuma goone yalla taw lañu wax ci hadith passé waye nak ku ñëkk na yow amna lu reey def na lu baax amna tiyaw yi reey amna fa yalla subhanahu wa ta'ala tek donta amna ci kum goone yalla waye tiyaw ko ñëk def baax na waye nak amna ci kum goone yalla batay la ci ben hadith bo xamni ci sayyid imam bukhari wa muslim rahmatullahi alayhi ma moy hadith abi hurayra ayda radiyallahu ta'ala anhu fi hadith almusi salatuhum ben waye lon bo hadith bu siwlo bo xamni ñu bari ci fuqaha xamna ne xam nañ ko ben waye bo xam ma sañu madina ndax dafa aaj hadith bi lu bari ci ay ahkami julli daf ci aaju lu bari bari ci ay ahkami julli daf ci aaju rawat na yi nga xay ñoy faratay ben waye bo xam ma sañu madina ci jakk yunus sallallahu alayhi wasallam fek yunus sallallahu alayhi wasallam ñu tok ak ay sahaba am ridwan allah alayhi ajmeen ba mu yexse mu dal di julli ñaar rakka dal di ñew ne yunus sallallahu alayhi wasallam yunus sallallahu alayhi wasallam ko delu nga dem julli ci julle guna mu dem julal ñaar rakka del ci waat ñew yunus sallallahu alayhi wasallam ko delu nga dem julli ji ndax julle guna mu dal di ma julal ñaar rakka del ci waat ñew yunus sallallahu alayhi wasallam ko dema delu nga dem julli ji ndax julle guna hadith bi ko mëna ko waxe legi ahkam yu bari bari ñew ci ay ci walu julli waye japp na ci jota bu gatti bi wala ci dars bi duñ ko fa mëna leral lool li ci mo andi fi soxla ba tax mo andi ko fi rek mom lañ ci bëgg leral tuuti moy lu ay ci walu neyo ndekete mboro buñu togon ni nga genn dem bo jël saate bo ñëw da nga wara neuy so genn waate dem nga dem ci bitibu jën dara ñëw so ñëw da nga wara neuy waat nga dugg ci neew tank ndox na bo del ci da nga wara neuy waat nga jog dem ci wala bi ñëw so ñëw da nga wara neuy waat wala nga jog dem julli ñaar rak ñëw del saat ci dars so ñëw da nga wara neuy waat loolu la ci wa ali sall sa yu ay mbolam di toge képp ko xamné jog nga genn ci mbolo mo xam da nga genn neeg bo nga genn jakk ja wala sax way do nga dan mbolo bi tuti ci biir jakk ji wala ci biir neeg ba sa yu del saati ci mbolo bo ñu la ngor nay wat lool bokku na ci teggi ne yo japp na nak masal na bo xamni du ma rank ci jamono ndax ñu bari ci ñoo xamuñu ya ñu bari ci ñoo xamuñu leen waye sa yo toge ak mbolo am julit so dando tuti nga del ci wat sa yexse bo ñew da nga nay wat mo xam dando ba yegg na ci genn wala yegg ci genn place ba waye sa yo dando tuti mbolo bo del ci waté bo ñew da nga wara nay lolu war nañ ci ko fatlikou baax te diko baye xel ndax neyo bi du doy mukk num gëna bare gëna baax kon bokk na ci les islam jangale sayu mbolom ñu julit toge kep ko xamne da nga faddu numu sori sori numu gatt gatt bo del ci waté bo ñëwé na nga neyo waat lol bokk na ci tegg ne kon yi yenn la ci ay adab yo xamne fa ci walu neyo mualif rahmatullahi alayhi andiko fi amna yenn ci aji yo xamne day gëna leral buntu buñu wax legi ni moy hadith bo xamne sayyid imam bukhari wa rahmatullahi alayhi wa hadith abu hurayra ayda radiyallahu anhu min yunus sa wax ni iza laqa ahadukum aqahu falyusallim alayhi yani bepp jir bo xamne da jana mbokam jiritam nako neuy fa in halat baynahuma shajaratun aw jidarun aw hajarun thumma laqiyu fa falyusallim alayhi nena su fekke da ngeen dox bam yag garab takale len wala af fen si takale len wala aw khair takaleen sen digenti ki ngeen dajje aw khair romb aw khair ki jaar ni wala ngeen romb ben fence ki jaar ni ci ndeyjor ki jaar chamba wala ngeen romb genn garab ki jaar ci ndeyjor ngeen dajje wat fere ci kanam ne sa ngeen dajje wat ne ngeen neuy wat kon moy lu ñu wax legi ni ay jidda sa ñi nekké dajje dañu wara neuy bo amé lu len takal le mo xam kenn mo faddu wala nit dox sen digenté wala garab dox sen digenté wala dañay dox ci yoon bi ki jaar ni or dox sen digenté wala aw xeer dox sen digenté wala fence dox sen digenté lu mëna doon saay ñu del ci waté ñu dajé waté dajé wu bess war nañé bessal neyo ba liñ bëgg wax daal moy saay yu ab dajé bessé neyo bi lañ ko wara bessal lool bokku na ci tégg ni xamé mo alif rahmatullahi alayhi bëgg nañu ko baax ci dars bi muy masal yo xamé yu tuma rank la ko ñu ko waxon légui ci jamono ndax ñu bari ci ñu xamuñ lool ñu dajap nañu neyo ben yoon rek la ko ci paré paré na waye nak l'islam gisé wu na dafa japp né saay yu ab dajé bessé neyo bi fa wara bess mo xam na ngeen dem ci wolof bi ngeen dem ci bitik bi ngeen dem ci wañu yek añ ngeen dem ci neeg bi tanko ndox ni ñu naan fo meuna genn dem bo del ci waté bo ñëwé na nga bessal neyo bobu non kon ñi ngi taxaw bo ben demé jëmaana ñaan borom subhanahu wa ta'ala ku ndéga tok def ci ñëw ma zalika allah bi aziz allahumma salli ala muhammad wa sallim